waaw moom dafay fen man Ahmed Khalifa Niass à 78 ans depuis presque 50 ans maa ngi wax ci rajo yi ak télévision yi ne musuma yoral benn doom aat du dara loo mos a yoral kenn du individu du banque du boutique du épicerie du station d'essence du pharmacie du xarit du mbokk du àndandoo kooku principe la boo xam ne man ak Sidi Lamine suñu yaay moo ñu ko dénkaane woon ci li ñu nekk ba tey man mosuma xam bureau CDC fan la féete xawma benn doom aadama CDC benn dërëm mosul dugg sama compte jógee CDC dafay fen te maa ngi koy défier au lieu muy wër di fen nit ñi na génne dossier bi publier ko na génne sama signature mënu koo génne moom dafay fen te boîte biñ ko jox mënu koo yore dana ko daane banque boîte bi mu yore moo ëpp doole banque yépp ci Sénégal te dana ko daane ba dara du fa ne parce que mënu ko dawalkatu cag-cag la ñu jox ko camion mënta dawal camion bi cag-cag la mën a dawal na dellu ca la mu nekkoon te boîte bii mu yore je le prédis dana nekk le plus grand scandale financier du pays mooy daane ji réew mi day fen directeur du CDC normalement c'est un technicien bu fi nekkee di fenal nit ñi nag moom ndeyam fenaloon na ma tey moom it mu fenal ma ndax man maay réclamer état bi lu ëpp 5 milliards ci ay oto yoo xam ne man maa ko fournir président muy 20 BMW de luxe ak 20 Mercedes 600 keroog bi ñu koy réceptionné RTS moo def reportage bi président Abdoulaye Wade réceptionné ko bi Macky ñëwee teg ci tànkam ma wax ci ak Serigne Mansour borom daara ji mu téléphoné yaayam wax ko ne ko Macky moo leen di fen moom moo bëggul ñu fay ko parce que Macky dépendrul ci suñu rapport mën na fay Ahmed Khalifa Niass bu ko neexee mais moom moo ñu ne buñ ko fay donc ci sens boobu la dañuy mën a dem dégg nga nañu génne dossier yi teg ko ci ko dañuy fen réew duñ ko yoree fen amee nañ ko fen te lii ma lay wax montant yi nga xam ne moom lañ ma ameel Ousmane Sonko xam na ko ndax keroog bi muy mujjee ñëw sama kër ma dugg ak moom ci côté compartiment bi ñuy wax Casamance ci sama kër keroog wax naa ko xam na ni lépp demee ba ne woon na ma sax man bu ma faloo ñu fay la ko dégg nga ñi muy fenal man du ma ci bokk man mosuma nekk fonctionnaire mosuma gérer daraay état Samuel Sarr xaw ma fu biirum féete bokkuma ca te kenn du ma boole ci lu ma bokkul man lii ma lay wax samay doom xam nañ ko samay soxna xam nañ ko samay sët xam nañ ko yaayam sax ba ma fenalee am na ci côté boo xam ne ba ma waxee ak moom ci bureau kooku c'est indécent du ma ko wax publiquement waaye la ma ko rusee ba tax booba weeru ma ko mooy Alaaji Rawaan Ngom sama maam Sidi Lamine Aydara miñ tuddee sama rakk Sidi Lamine Niass moo doon sëriñu Alaaji Rawaan Ngom moo ko joxoon secret yu grave yi nga xam ne ci la jógee am martaba bi mu am ci yàlla ba ñëpp di ko demal sama yaay di ma wax ne ma Alaaji Rawaan Ngom ku baax la man musuma taxaw paal sax waaye moom moo ma wax ne ma foo gisati ku bokk ci Alaaji Rawaan Ngom na nga ko teral boo ko mënta teral bu la tooñee nga baal ko ma bàyyi nii lañ meloon wax ma weeru ma ndeyam waaw moo tax weeru ma ndeyam
man nag benn dossier mënuma ko am man bu suma dugg dama ko am retraçabilité depuis 40 ans sama wala nga bëgg a siiw kon nag Falilou Keita fenkat nga dangaa doon fen yi nga atam bi nga xamee ne loolu moom mi ngi koy def Aminata Tall dafa toog ñu wër président ak waa IGE mu daal di commencé ne bi ma nekkee ministre du conseil chargé de la nouvelle capitale nangami milliards dañ ko faa luubal ma ne ko man trésor xamuñ sama signature donc mënu ma faa génne benn dërëm xamuñu ma kon loola ay fen la ma wax ko Aminata Tall boog léegi fukki at ak ñaar la kenn mënta weddi loolu ni ma weddee woon Aminata Tall ni laay weddee Saliou Keita xaw ma naka Keita nu mu tuuti xam nga Falilou Keita waaw xamoon na baayam nag daje naa ak moom ci sëñ Fallou bi nga koy tuddee sëñ Fallou boobu ñu ngi toog waaw kay wasalaam